fexe école yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñu jéem faa dugal l'islam ba nga xam ne l'islam dafay saf-saf jàngal leen suñ diine jàngal leen ko niñ xamee Adama nu mu xamee xaw ma français bi noonu ni ñu ko xamee ñu jàngal xale yi diine l'islam ba nga xam ne xale yi danañ fa jaaree am ragal bu nekk seen xol yi ba nga xam ne dootuñ mën a def lu dul lu neex yàlla lu bon moom dootuñ ko def loolu bu ñu ko defee rek liñ bëgg danañ ko am ala kulli xaal dégg nga wax ji loolu laa xam ne buñ ko defee rek dana am ndax tey gis nga dama lay waxoon naa ko keroog ci émission ba la ñu jàll ma ne rey yi jeexagul xoolal fi weer bii nii ñaata nit lañ fi rey ñaar fukki nit wallaay ñaar fukki nit ak lu teg barki démb xale bu jigéen bi xale biñ xoj ci daara ji démb cib ceeb gis nga ko yëpp yoo xam ne yow tey amaa sax ni may wax ak yow nii sax am na beneen jiyee bu am accident yaa ngi bëri te loolu yëpp lu ko waral nañ xoolaat mag ñi maam Abdou Aziz bu mu fi nekkee daan wax bu at mu bees bu jotaan dañ daan digale ay sarax léegi kenn digaleetul sarax kenn digaleetul sarax ñu ngi topp poyetu adduna bi góor jigéen yaa ngi gën a bëri lesbienne yaa ngi fi ñi ñaa ngi fi nangam lu nekk loolu nag il faut que ñu delloowaat suñu xel yi ci yàlla delloowaat suñu borom pour tarbiya xale yi il faut que ñu tarbiya leen ci l'islam tarbiya ba seen xol yi ragal yàlla nekk ci ba nga xam ne nit ki amul xoolal bërki démb rek gis naa benn waaj yoo xam ne jaasi la yore ay moroom di ko filmer mu naan may bànni parcelle bi di def nii ñu koy seeta te loolu bu amee gouvernement bi dañoo war a recherche kii dem jàpp ko dëgg la tey am na ku fa doon romb mën na koo rey ci ñàkk fayda ñu ne tayu ko te yooyu ñu ngi ciy teg suñ bët bi léegi fi mu ne nii waajur yëpp dañoo tiit man maa ngi am samay ñoo xam ne dama leen di ñaanal ñu ngi bitim réew seen njaboot gaa ngi fa dañoo tiit seen tàggoog seen sago mënatuñ liggéey mënatuñ nelaw bu doy ndax ragal nañ ne li dal ñi dañ leen dal fi mu ne nii kuñ fëgg sa buntu kër sax li ngay njëkk wax sax da ngay laajte ba pare kan la boo ko xamul doo ko ubbil wallaay te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen rafetal seen dëkkandoo yi waa léegi sa dëkkandoo soxla tuur ndox ñemewoo koo ubbil pour may ko mu tuur ndox lan moo ko waral mooy jëfkat yu bon yi rek moo tax lii am kon loolu la am lu ma ciy wax incha allah waaye sëñ bi bu ñuy ñëw tuuti ci kaaraange ndax nag réew mi toll na foo xam ne ñàkk kaaraange wóoratul tey xale yi daanaka ñooy jëlante ay bakkan xale yi ñooy xeex xale yi ñooy jamante tey mbiram kaaraange yi tey boo ma ciy ñëwal ci ki nga xam ne tey bëgg na ñëw jëfalante ak yow nga aar ko ci li nga xam ne moo di kaaraange naka la ñuy def waaw man de li may wax rek man de bi lii amee ba léegi lépp lu ma xam ci gëstu maa ngi koy gëstu ba man sama jëmmi bopp sax man damaa ut sama tur man defar ko pour takk ko la ilaha illallah sama ndomba bi nga xam ne ma koy liggéey mu ngi nii sama ndigg li ma takk ko ngir lan ndax mën ngaa dox sax nit bett li ginnaaw dóor a dara wallaay kon fagaru moo gën faju kaaraange doomu aadama bi da ko war a am muy lan ginnaaw boo amee sécurité ba pare da ngay ut loo xam ne daf lay aar loo xam ne lu waay jóg fu waay dawee pour buur utal si la kooku du la fa fekk mukk dégg nga wax ji ba xam ne sax am na ci yenn gàllaaj yoo xam ne sax da nga koy am toog ci place boobu noonu nar a am musiba gàllaaj gi ci boppam moo koy signalé ba yow da ngay jug ci place boobu booy dem rek musiba bi daal di agsi waaye musiba bi fekk yaa ngi nekk foofu rek musiba du fa ñëw du la fa fekk dégg nga wax ji te loolu yëpp mu ngi ci alquran amul lu manut dëgg la boo ko jëlee jëfandikoo man d'accorduma nga ne yow jullit nga xëy suba teel doo julli fajar gis nga ñun bi ñuy gën a nekk xale dañ daan dem di lasper picc yi ay temps nga gis benn picc lasper ko nga bal bi da koy dal de waaye du dee lu ñuy wax picc mi kat dafa xëy julli tey dëgg la dégg nga wax ji ñu ne picc mi dafa julli waaw kon ana doomu aadama bi nga xam ne tey kon moom xëy na julli fajar wallahi la azim kaaraange gu garaaw laay wax nii nga xëy suba teel julli fajar ndékki ñaan suñ borom génn yàlla julli googu nga julli yàlla daf lay aar fajar gi ba tusubaar gi jot ba 3 heures jot nga julliwaat tusubaar yàlla aaral la ba tàkkusaan nga julliwaat tàkkusaan yàlla aaral la ba timis nga julliwaat timis yàlla aaral ba gee nga julli gee tëdd mën ngaa tëdd ba nelaw nit du la liggéey ba jàpp la nit du la yóbbu ci sëriñ ba man la nit bu la bëggoon a fekk sax tër la rey la yàlla ci boppam mooy ñëw nekk sa ku lay aar moo koy fàdd kooku daal di dem dali fële waaye yow tey par exemple tey ñu ne la da nga am rendez-vous ambassade Amérique 5 heures du matin wala 4 heures du matin dana la fa fekk dëgg la te yow rendez-vous zaahir yi nga am te yow yaa ngi am ak rendez-vous suñ borom njël jot ayaana salaa ayaana fala jugal bàyyi sa nelaw yi asalaatul xayru minan nawmi nga gën a tëdd
te foog naa foofu mooy rendez-vous mag bi. wallaay boo demee kañ li nga bëgg kañ boo ko dematee da nga ko am. waaye fekkee dañoo bàyyi mbiram yàlla nële. daal di topp mbiram àdduna. yàlla moom it day rocce boppam daal di dem ñun moom am na ci kaaraange yu ñuy liggéey yoo xam ne insha allahu rabbi. muy ci wàllu tul. nga xam ne paaka du man ci yow dara jaasi du man ci yow dara fetal nag moom aw ma tulu fetal. tulu fetal moom aw ma ko. wax day leer ah. waaw tulu fetal moom aw ma ko. balaa nit ñi di la oo naan la fetal nangam. waaye daal li nga xam ne daal weñ la. moom loolu du man ci yow dara. dëgg la. waaye nag duñ ko jox koo xam ne tamit respecté wul yàlla. faalewul nekkul jullit nekk ko pare bëgg c'est que jullit laa ci làmmiñ dafa neex. loolu taxuma nag may wax. pour mu leer rek moo ma tax may wax. incha allah waaw yow sëñ bi nag ñu ci bëri ne surtout bi nga génnee fan yee ñu ci bëri nee nañ ma sëñ bi daal bëgg nañoo jëfeyante ak yow. waaye dafa mel ni ne sëñ bi moom du jox koo xam ne nii li nga xam ne moo di galaajam setul. wala ki nga xam ne ni tey pour mu jot ci galaaj gi tamit day xaw a métti. tey est-ce que tey dana am ay jafe-jafe pour ñu mën a jot ci li nga xam ne jëflante ak yow. pour wàllu nga seer geeg yooyu noonu. non man samay mbir seerut. amal ay millions ñëw fii am na noo xam ne boo ko mel du ma jëflanteeg yow. dëgg la. ndax man alxuraan lay du ma ko jox ku setu. dëgg la yaa wax nga ma ko wax. ndaw ñaa ngi fii lii nii. lii nii passeport la ki ma ko indil. ki ma ko indil. bi ma ko indilee léegi yàggut. yaa ngi dégg. te biñ ñëwee dama ko wax lu leer. biñ waxtaanee nëbbu ma dafa ma ne ma sëñ bi man kat julli moom. dafa nekkul samay affaire. ma ne ko kon commencé di julli. mu commencé tàmbali. waxtu mënatu koo raw. waxtu wu nekk du ko raw mu ngi julli. ma jël passeport am bi fanaanoo def ci li ma ciy def. jël li may jël ci wàllu càngat yi mu àndal ak sarax yi mu war a def mu def ko ma yëkkati ko jox ko. barki démb ba léegi mu ngi ko fi bàyyi wane ne ma lim bëggoon am na ko lim déposé woon may nañ ko ko te am na ko. nee na ma nag pare gu ma pour dem damaa bëgg comme li ma wax ma gën a góorgóor dafa ma ne ko nag fii ngay répété. examen bi fii la balaa ngay dem bitim réew. ndax fii bu sa jaamu yàlla dëgërul. boo demee fële pour tubaab yi këf la dafay yomb. te bu la ko tubaab yi këfee ba nga duggaat ci musiba yi nga nekkee woon fii. sa mbir yi dafay daal di tëju. te ba suñ joon yàlla tey nii jamono ji nii su ma la waxee faatixatul kitaab mokkalu ko woon. léegi ca man la ko mokkalee. léegi dem na ba fi mu ne nii ba mu ngi lam yëkku ni lazina kafaru di ko jàng. macha allah kon nekkul faj bi dañuy dimbalanteeg doomu aadama pour nga xam seen diine. léegi nag ci loolu noonu ci alxuraan jooju ñu yëkkati di la ko jox. dafa am fu ñu koy jaarale pour yëkkati ko jox la ko. nga set. ndax ku am sobe warta laal alxuraan. dëgg la ku am sobe warta laal lenn lu du bul laal leneen ndax boo sobe gi ngay am yaag seytaane yéenay dëkk. kon fekkee da ngay nekk caaxaan kat nekk ndaw sa karaw ñuul nga topp ci xale yi jigéen yi. dem ci appartement yi. sa mbir yi di gën a tëju nga bëgg ubbeeku gis nga da nga gis koo xam ne. wallahi la azim dana am teranga fekk xaalisam bi nekkul xaalis bu leew xaalis bu bon la te ci mbiram saytaan rek la koy jubal waaye ñun képp ku yàlla nar a dimbale ñu ñëw fii ñu jëflante soxal dana seet te li may wax ni émission bi pare am na ñoom danañ ko seetaan man awma problème ci affaire am yi ni affaire xaalis yi ni awma ci problème ak nit ki nit day ñëw fii jooytu ma yëkkati li ma yëkkati jox waaye nag condition laa lay tegal ne la lii ak lii ak lii soo ko mënee nañ def soo ko mënul yaa xam sama wërsëg yoroo ko yow mi may seetaan sama wërsëg yoroo ko sama wax bu la doyul jarul ngay ñëw toogal yoroo sama wërsëg yàlla yor sama wërsëg te waxtu wu nekk maa ngi gis teraanga bi ma yàlla di teral te maa ngi ciy sante yàlla te maa ngi ciy gën a góorgóorlu kon loolu laa lay wax ci li nga xam ne tey ñu ngi ciy dimbalante nit ñi waaw mais buñ la bëggee jot wala buñ fan ak fan lañ la mën a fekk ndax des fois nag sëñ bi du nekk fii nga xam ne moo di sow fan ak fan lañ la mën a fekk aussi man su ma nekkul Dakar rek maa ngi Kaolack te li may nekk Dakar moo ëpp li may nekk Kaolack dëgg la maa ngi Yoff fii daal nekk sensé wu ma dawuma laqatuma benn numéro téléphone laa am ku ma oo man ngay jot te li nga bëgg danañ traité waxtaan ak yow defal la li ñu lay defal yëkkati ko jox la nga dem te ba tey sëriñ bi nga xam ne manta sax ram boppam bay ram mu ni loolu kooku man goo mën a yow sëriñ nga dëgg la nañ dimbalanteeg doomu aadama yi li nga am ci nga mën a teral jaam yi kon nañ dimbalanteeg doomu aadama yi ci li la yàlla jox ci nga mën a jaamu yàlla pour dimbale ci doomu yàlla bu ci wàllu seet yi ngay gis nii wàllum seet ci boppam amul koo xam ne tey li may faral di wax man ndax dama ko respecté dama ko fonk dooguma la sëñ bi sànq dama la dégg sax am ko lay woo ci live bi mu ne dafa bëgg nga seetal ko ci live bi nga ne ko sama seet du ma ko bazardé soo bëggee ma seetal la da nga may woo wala nga message ma seetal non c'est que xam nga tey ma taal sama live TikTok
sëriñ laa mooy sama liggéey. nga dugg ne ma seetal ma. léegi Victor ma laaj la benn affaire. man maa ngi lay seetal ci public bi dans public adduna bi yëpp dañuy seetaan. ma naan la na nga nëbbu say mbir. waaw man mi naan la na nga nëbbu say mbir te man maa ngi toog ci 100 personnes di la seetaan. ma lay wax naan la sa wërsëg nii la. da ngaa tëju dañ laa liggéey da ngaa am nangam faru rab bi nga am waaye na nga nëbbu say mbir léegi man est-ce que ma nëbbal naa la say mbir. déedéet. te maa ngi ko wax ci public bi ñëpp di ma seetaan. wallaay loolu xelu na. déedéet. dama lay laaj ndax loolu xelu na. déedéet sëñ. da nga koy def ci sutura. sutura moo am solo. ndax ñi lay seetaan ci live bi nga ne da ngay seet. dama gis amul benn njariñ. moo tax man ba ma dalee nekk li ma nekk ba léegi. musuma seetal kenn ci live ay temps danaa toog xaal dikkal ma. ma taal live ne képp ku bëgg ma seetal la ma la koy defal gratuit. jëlal sama numéro boo ma ooyee téléphone ma seetal la gratuit. loolu damay dem ba benn jamono. xaal bu dikkal ma ne xaaral ma jaamu yàlla ci loolu. billaahi wallaahi da ngay seetal di ba pare mu lay ñaanal ñaan yoo xam ne. da nga naan sax lii de li mu la doon jox amul benn njariñ waaye ñaan gi mooy sax. te ñaan mooy dëgg. wallaay kon seet wàllum seet moom dama lay wax ne la jamono ji man gisuma koo xam ne daal toll na ma ci daal ci kii ndax duma la ci wax loo xam ne day yóbbu sa furu fara bi comme ni ko ñeen ji barki démb am na ci ko dafa maa woo téléphone. bi ma ko seetalee pare xam nga lu ma wax. ne ma sëriñ bi ma njëkk a seetal xam nga lu mu ko wax daf ne ko li des sa at yi nga dee bëreetul. ma ne ko kooku bu reppee sax yow moom moo lay njëkk a dee pas yow. day wax lu ko neex rek. xam nga tey loolu dem tiital nit ki. wala ñu tiital la ba nga xam ne bëgg a jël sa xaalis ne la dañ laa liggéey te liggéey bi ñu ngi ko def ci armée rek. boo jugul nangam kooku tàggoog sagom firi faram yi dem. waxal nit ki li nga gis ci moom boo mënta seet toogal nga bàyyi. mooy dëgg. soo mënta seet toogal nga bàyyi. seetal ko defal ko listixaar bu leer nañ wax ko lam koy wax ko ay saraxam boo ko mënee dimbale nag mu ñëw nga dimbale ko. boo ko defee yàlla dina la defal tawfeex. loolu laa ci wàlla ku ak ci sëriñ bi ba tey bu ñu mënee am li nga xam ne moo di numéro téléphone yi nga xam ne dinañ la ci mën a jot pour bu ñu la bëggee dégg fii ak fële ci bitim réew. waaw numéro téléphone bi de benn numéro la. mooy 77 544 64 21. 77 544 64 21. bu dee da ngaa nekk ci réewu anglais yi comme ñu nekk ci Gambie. da ngay dugal indicatif bi 00 221 77 544 6421. dégg nga wax ji. 00 221 77 544 6421. moo nekk suñ nombo boo ñu si koolee dañ ñu jot. ñun ngay jot amuñ secrétaire amuñ dara. direct boo ñu soxla gis nga sànq bi may génn naa fi jëli nit. waxoon nga ma ko. man nit dafa may oo dama sëñ bi maa ngi taxaw fii. ci dépôt gaz wala maa ngi nangam ci tali bi ma génn dem jëli ne la kaay. nga ñëw. ne woon nga ma amoo assistante de. déedéet amul benn njëriñ. yow yaay faj. ki yaakaar ñëw ci moom ñëw bu ñëwee dalal ko. xelam dal. mën nit ñëw na fii ak ay jooy yu méttee métti. keroog bi muy génn fi dafa kontaan bay reetaan. ndeysaan te joxuma ko dara. wallaay dafa dem ba ne ma sëñ bi man fii nii damaa li ma commencé yëg sama yaram bi may ñëw. ak li ma yëg léegi doonul benn. ndeysaan ak yër nga ma. waxtaanal nga ma delloo nga sama xel ci yàlla natt bi ma yàlla teg ma ne la gëm ko yàlla ji bëgg gi mu la bëgg moo tax mu teg la natt. kon yàlla jaam bi mu bëgg da ngay te waaye da ngay ñëw ñu gën laa tiital. da ngay gis ku feebar ñëw amul 100000 nga bëgg ko laaj 250000. kooku fan lay wéree. ndeysaan. ba pare boole ci di ci gëdd nit ñi di ci naqadal nit ñi. nit oo la boo ko mënee defal boo ko mënul yaa xam. nangam ak nangam di ko gëdd kooku li mu lay jox danga koy lekk benn yoon mu jeex. nga am nit ki moo gën nga am alal yi. dëgg la. jëflanteeg ñoom te yàlla rek tax ci teraanga ci njëkk ak teraanga. man démb fàq mal laa woon benn bandi laa woon. tey nag yàlla jubal na ma damay sant yàlla ci jub gi ma yàlla jubal. alhamdulilah. du dëgg. benn waaye dana ma seetaan ne xay kii maa ko xam kii de démbam nii la fi ne waaye démb lii laa meloon waaye rek yàlla dimbali na ma tey ba ma jub. kon nangul ma ci sama jub googu la ma yàlla dimbale. macha allah. démb naankatu sàngara la woon geskat laa woon léegi bàyyi naa ko léegi jub naa ba yàlla am na lu ma dénk maa ngi jaamu yàlla ba yàlla xamal ma as tuut. kon doo ma nangul sama loolu. mooy dëgg. kon nañ rafet jortu ci jaam yi fonkante te yàlla rek tax. di dimbalante. delloowaat yaraat suñu doom yi. tegal leen ci yoonu siraatal mustaqim. ñaan am na ba léegi ñaane gi am ubbeeku bu gaaw am xaalis bu wéer secret xaalis am na te ñun ñu ngi koy am te ñu ngi koy joxe. kaaraange gu wóor cat juróom-ñaari fan cat bi tàggoog yow liggéey buñ la liggéey lu mu yàgg-yàgg ci yow juróom-ñaari fan liggéey bi tàggoog yow. yow mi nga xam ne jigéen nga da ngaa nekk ci kër. déglu bu baax li may wax li ma sama fort laay wax nag. sama fort. dégg nga wax ji. maa ngi lay dégg. jigéen ñi nga xam ne dañ leen a dëj ci kër te mënuñoo am jëkkër nañ ñëw juróom-ñaari fan ñu tàggoog ñoom. juróom-ñaari fan. juróom-ñaari fan ma tàggoog ñoom. wala nga amoon jëkkër ji di la tëkku ne la yow dootoo amati jëkkër mukk wala benn góor di la war ñëwal ma fenloo ko. la ilaha illallah.
na dem fu ko neex nag waaye na ñëw ma fenloo ko. alxuraan amut lu manut. dëgg la. nga gëm ko ak nga ñàkk koo gëm alxuraan dana la setal ba nga set wecc. muy cat muy làmmiñ muy rab. yaa ngi dégg. nga tëju ba mënoo am dara boo ñëwee laa wax juróom-ñaari fan li ma lay jox nga tàggoog moom. te man dama lay topp man doo ñëw rek salaamaaleykum maaleykum sama baay déedéet dama lay topp. lépp lu ma man nag ci ba sa mbir ji baax dinaa ko def. te bu guddi jotee nag ba ñëpp tëdd nag malal sama sajaada nag. daal di jàkkaaroo suñ borom. ci nga xam ne nag moom loo ko wax nag mu nangul la. ma ne ko nag jaam yii ñëw fii nii nag. yaa yor liy séddale gaawal nga sédd seen biir. bind naa alxuraan jox naa leen def naa leen nangam gaawal nga séddale seen biir. loolu rek moo fi nekk. man aw ma leneen lu may joxewu ma leneen alxuraan rek ci laa nekk. te ci loolu laa fas yéene dee te ci loolu ndax tey kenn xamul day xew suba. waaw loolu daal la am daal lu ma xam ne daal. moom laa ci doon daal incha allah. ay ci jërëjëf sëñ bi bu ko defee rek mu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon suivre en direct. waaw ñuy tàggatoo rek comme di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. amiin rey yi bëri na. te jeexagut. waaye nag ñun suñ kéemti lay kàttan danañ ko def. pour ñaan yàlla. rey yi yem fi. te ndaw ñi rek waxoon naa ko ay jamono. dëgg la. nee naa leen. ndaw ñi deret yi ma gis tey ndaw ñi seeni bakken rek la ñuy faat. te deretu ndaw ñi la seytaane yi gën a soxla. moom lañ soxla te Dakar gii ñu nekk jamono jii may waxee ak yéen dafa bëri ay seytaane yoo xam ne dañ fee nekk. te soxla wu dul deretu ndaw. deretu ndaw rek lañ soxla. kon maa ngi ñaan yàlla. yal na yàlla sàmmul njaboot gi ñëpp. amiin lii am fi musiba yii wàcc yàlla na ko yàlla jeexal. amiin man de maa ngi fekk cangat yoo xam ne bu soobee yàlla yonent bi képp koo xam ne jëfandikoo ko di nga mucc. di nga gudd fan di nga mucc ci xayu doomu aadama yii. fitna yii doomu aadama yi tege dañ ci mucc. te loolu yëpp pookare wuñ ko waaye dañ koy wax rek wax ngir sant yàlla ngir dimbalante yàlla ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. ñu ngi waajal bés bu màgg. muy guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. nga baalal ma tuuti rek. guddi yonent bi ñu ngi koy waajal. ñun ay taalibe Baye Niass lañ. ñun ay taalibe Tijaan lañ. ñun duñ ay ñeseen. dafa bëri ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi di xaajale nit ñi. naan Tijaan ñeseen ñun duñ ay ñeseen ñun Tijaan lañ. ñun kuñ su ëppalewut ci Tijaan yi kenn ëppalewuñu. dëgg la ñun ay Tijaan lañ duñ ay ñeseen ay Tijaan lañ. Cheikhu Tijaan mooy suñ sëriñ te kenn ëppalewuñu ci Cheikhu Tijaan ci cër. dëgg la te Baye Niass moo nekk suñu royuwaay. Maam El Hadj Abdoulaye Niass mi nga xam ne tey moo fondement famille Niassène. kooku moo nekk xalifa Cheikhu Tidiane fii ci adduna bi. te njabootam yëpp donn nañ xilaafa googu noonu te ñun ay Tidiane xaqiqatan lañ duñ ay Niassène ay Tidiane lañ. te képp koo xam ne yaa ngi jël baat boobu di ko wax man déclaré naa la guerre képp ku ma dégg te nga wax nga ko danaa jëflante ak yow ci zaahir ak ci baatin. ñun duñ ay Niassène. Niassène amul du tariqa. Niassène sant la. ñun ay Tidiane lañ. ñun. ay Tijaan lañ Baye Niass moo nekk xalifa Tijaan. moom moo ko wax wa man yuhibbu nii wa man yaraa nii fii jannatil qulbi laa buxtaan is ana nii xalifatu Tijaan yi man Cheikh Ibrahima képp ku ma bëgg wala nga gis ma maa ngi yow ñooy bokk dëkk aljana ndax man maa nekk xalifa Cheikh Ahmed Tidiane fii. kon bu ñëwee naan ñeseen yi Tijaan yi dañuy xàjjale mel ne ñun duñ ay ñeseen ñes sant la comme ni ay Tijaan lañ. ñu ngi waajal gàmm gi Medina Baye gàmm international. suñ Maam El Hadj Abdoulaye Niass moo njëkk gàmm ci adduna bi fii. Sénégal ba Sénégal daj Maam El Hadj Abdoulaye Niass moo njëkk gàmm képp ku gàmm rek ci moom nga ko jëlee. dëgg la képp ku gàmm ci Maam El Hadj Abdoulaye Niass nga ko jëlee kon ñu ngi ñaan yàlla ñii ñëw gàmm si yàlla indi leen ci jàmm. yàlla delloo leen ci jàmm. yàlla nañ jàmm gàmm gu neex. nawet bi jeexantalu nawet bi yàlla na nekk jeexantal bu neex. ci ngóobeen bu barke. yàlla def jàmm ci réew mi. musal ñu ci seytaane. musal ñu ci musiba yi. musal ñu ci balaa yi. guddal suñ fan musal ñu ci deew